asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. na ci ñëpp génn nag sama digganteeg suñu alpha ba alpha noo ngi ziar maanaam nan waxtaan ndongo li Moustapha Guèye mooy waxtaan ak yow jamono yi sax gis naa sab dongo boo xam si génn na ni ma maanaam alpha bi ngay wax ak moom yeddoo ko waaye rek fi nekk di jéem a reetaan ak yooyu fekk man nee naa ko sax jublumaa yedd alpha man mënu ma koo yedd mënu ma tax bi ngay wax ak sëñ diw daanaka da nga ni tekk waaye wayu uti kulla zi fadlin fadlahu alxuraan terewul loolu mooy kenn ku nekk nga natt li nga jàpp ne moom la aajowoo ci daraja nga jox ko léegi nag man da wax naan fii laa nekk di la tuumaal ak yooyu fekk man maa ngi leen xamal ni tuumaalu ma ko mooy kaddu moo jib am ko ni ko da ngaa def nangam léegi nu ni ko yow kat ab wootekatu diine da ngay woote ci turu diine loolu saxalal baa nga weddi mu génn ni du ko leeral ndax yonente yi jëkk yi bu leen tuumaalee duñ ko leeral fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu nekk ci jàkka ji di def i'tikaaf ba yàgg Xafsatu ñëw fa soxnaam la yonente bi di ko gunge ci biir lëndëm gi am ñaari ci ansaari yu ne yoo xam ni bi ñu gisee yonente bi taxaw ak moom ñu xam ne kii mu taxawal ci guddi gi moom jigéen la xàmmewuñ xar kanam yi nag waaye dégg nañ baatu yonente bi dégg baatu soxna si xàmmewuñ ko ñu nuyu yonente bi rek gaawante dem salawaatullaahi wa salaamu alayhi ni leen taxaw leen ni leen taxaw leen sax ñoom dafa mel ne dañoo yokk seeni jéego yonente bi dab leen ni leen kii Xafsa la sama soxna la maanaam ñooñu ni koy yonente yàlla bi lu tax nga war a xalaat lu mel nii ci ñun ci ni ñun dañ ñaaw ci yow njott mu leen seytaane dafa mën a jaxase am xel moo tax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel loolu yonente bi nangu woon na ko moo tax mun ne damay bañ ngeen yóbbaale li ñuy tuddee taradut dafa yomb ci nit loolu moo taxoon rek man nu yonte bi leeralee ñaar ñooñu man la yow itam leeralal waaye comme nee nga amoo lenn looy leeral man ca laa ci noppi woon léegi nag ndax yow na nga jàppee ni mooy sunna man gisuma benn yonente def noonu benn yonente buñ tuuma lu dul surtout ci mbiri soxna lu dul tuuma jooju maanaam mujj naa am fu mu féete léegi am sa benn taalibe boo xam si moom day génn ci xele ji di dugg ci xoro bi mënoo xam ba xam rappeur la wala lu mu maa mënoo xam daal ci fu mu féete mu génn naan ma ay lu tax ngay reetaan alpha yooyu te ki lay ree moom du aw ay loolu kii waxoon ni sumal misaaxu fa daaw mastataata wala takun abusan nag wa daari naasi an kamuli loolu la waykat boo waxoon mooy sama xar kanam gi nag du ma ko jël muy tukki nag maay faaw su may wax ak yow nag ma war laa wan ni meruma maanaam dara naqariwuma te man loolu tourné woon naa page boobu ndax bi nii bay bàq ya la ma sama benn sëriñ boo xam si ci waa nga si ma jóg paxay la bokk woo yow ma ndax man ngaa bàyyi alpha wala mënoo koo bàyyi ma ne ko sëñ bi loo ci digle ma def ko ma jox naa leen digal nga bàyyi ko ñëpp ni ma yow soxnal nga sa waay man ne man de ni ngeen ko gisee ak ni ma ko gisee bokkut man maa jàppoon ni maanaam lii may def nii ci moom la gën mooy fexe ba mu leeral li mu war a leeral waaye ginnaaw yi da ngeen a jàpp ni ay mbalag la ak yooyu banaa ba tax man waxatuma ci lu ci jëm léegi nag di continuer sama mbir am keneen koo xam si mu ngi may waat ngir ma wax ci alpha nag moom nag moo bëgg may wax ci alpha waaye ma sañoon du ma ci dellusiwaat am naa la ma ci mën a wax lu bari de jeexul de waaye bu ma sañoon du ma ci dellusiwaat mën nañoo jàll ci leneen comme ni ki nga xam ne Ablaye Wade maanaam dafa réew mi mooy day wolof nee na day wax ni ku la waxoon ni góor gi nee du def troisième mandat nga ni ko mënoo ko prouver amul fenn nee na bu nee la ci télé waxoon nga ne ko indil ma télé bi nga ko waxee woon ne ko indil ma télé bi nee na bu insisté nag nga ne ko maa waxoon waxee nee na boo ne ko maa waxoon waxee ba noppi nag danga naa kon nañ jàll ci leneen nañ wax leneen man mbirum alpha noonu laa ko defoon mooy comme nee na du leeral dara te bis bee ci jotu dama ne woon nañ jàll ci leneen waaye nag am na benn ndongoom boo xam si ndongo bi takk fii bandoo bi nii mu wóor la ni boo watut am na lu ne ci biiram loo xam ne feeñagul ay takk ay bandoo ak booy wax di xool wala jàkkaarloog nit ñi sa self intérieur waaye da ngay meebu
jëm di joor wala càmmoñ di wax kooko day wóor ni am na lu làqu ci moom loo xam ne wootu bu feeñee ci xàmb yi la jëm kon nag yëf yi daal dañ koy seet ba seet waaye doo xam lu lay nurdu maa ngi jégul bu baax bu ma kenn indee ci mbiri Alpha nañ bàyyi noonu ñu jàll ci leneen ginnaaw bis penc la joxe rendez-vous joxewul rendez-vous suba ndax bu nu woon suba ñu ne alay sa subaxu bi xarib alay sa subaxu bi xaribin waaye moom bis penc la joxe rendez-vous digganteem ak fii unique uxti